asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu siyaar ñëpp te jéego bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati di leen siyaar bu baax te di leen baal àq ci weeru teeru yi ñu nekk ñaan suñu borom subhanahu wa taala mbooloo ñu jéggal defal ñu yërmande defal ñu borom àdduna ak àllaaxira ak def seen bés bu laaj yàlla mooy wax dëgg jotaay bi dafa am solo lool te itam dafa sedd te itam dafa sedd xol suñu xaar kàddu yi nga yëkkati rek dañoo sedd mu nekk ab dund te kanam yi day waar suñu saa mooy loolu moo ko jàllee moo am solo lool suñu tamit loolu moo ko jàllee tamit moo am solo lool lépp juddoo ci fàttali yi suñu si xam tamit def lu rafet comme ni ngeen ko doon defee ci yii yëpp ñu ko doon gis mu nekkoon lu seet suñu xol ñu war koo téye suñu doon defal ñu toog ñu fekkee ko nii ñu ngi ciy sant bu baax ndax xam nga lu gën a màgg ca murit bi mu ànd ak mbokki jaamam yoo xam ne ñu ànd na jaamu suñu borom di ko saabaal ak di ko jiital amul kenn ku ne kaw suuf kooku nga xam ne yéen a ànd jaamu seen borom kooku moom moo gën a ci kaw suuf ndax boo delloo ci taarix da ngay fekk ne ñu ngi doon tudd ci jaahiliya waaye boobu lislaam ñëwoon te itam booba daa ngi gis alquran doon leen wax naa leen wa in kuntum ala safa xaflatin min annaari fa anqadakum minha ne leen waskuru is kuntum aadaan waaye leen fàttaliku leen seen borom sant ko waaye jënd leen yéen a ngi nekkoon ci jamono jaahiliya nekk ci am noonu ñun dëkk ñu gindiku ñu ci bëri daal say jikko def jikko te loolu ak noonu jikko la rek ñu ngi sant suñu borom moom mi nga xam ne moo tàkk suñu xol wala nañoo boole si ñi nga xam ne tax si boppam ba ñuy xam waxul na boppam saxtee waaye fa allafa bayna qulubihim loolu walaakinna Allaha allafa baynahum da ko wax ne law anfaqta maa fil ardi jamii'an maa allafta bayna qulubihim waaye walaakinna Allaha allafa baynahum loolu yàlla moo mën a tàkkalee xol madda day tasaare xoolee bu baax suñu maa ngi génn bët yam bi fi nekk boobu ñu ngi dund ci jàmm ak salaam kenn ko yaa ngi nekk sa bopp di bàyyi jaamu yàlla booba bët yi bëri woon ba iñaan di feeñ fi iñaan di njëkk feeñee mooy bi bët yi feeñee diw am na nangam loolu bët daal ci jamono daal koy bëgg moom ñàkk koo am ba tax mu iñaanee ko loolu moom bëgg iñaan li nga tàmbalee fi bëgg yi ngay gis kon suñu maa ngi démb bëgg yéen ba ñu nekk seen tool ak seen daara yi alxuraan yi boobu iñaan feeñee jumb yu bëri feeñee ko waaye da ngay gis ne matériel bi ñu tàmbalee feeñ rek ci la jukki yi tàmbalee tasaaroo ci la liggéey yi tamit tàmbalee ak kii moo tax yàlla moom moo ne boole ay xol loolu nag li tax nit ki mag ko am mooy li ñi ñëpp indee muy ndigal suñu borom yi nga xam ne moo lay fekk fu suufee foofu nga xam ne ci jikko yu tasaaroo mais nit koo xam ne amul benn xëdëf amul benn xas la parce que dund gi si lépp sax mën nga ko wëndeelu ba jeex fekk àdduna da nga koy seetaan si rek waaye ñoo fi nga dajeeg coobalee suñu borom yërmande suñu borom dajeeg bëgg suñu borom muy bàyyi ko asamaan bu sell moo xam ne ni kenn ku ne ci ñun da ngay xam ne di nga amee moom ñaar fukki fan yëgal nga sa bopp bu baax a baax ci bëgg sa bopp ci wéetal jaamu ko ñun suñu ko atijee ci fàttali moom sax laa doon def xanaa loolu dama fekkoon ma xaw a rek ci ñëw rek waaye loolu suñu doon leeral bi nga xam ne suñu li njëkk def mooy mu def la abd nga xam ne yow daf lay goreel nga nekk abdullahi nga xam ne yow sa digganteeg sa borom doo gis kenn nga xam ne dangaa misaaloo ne bu doon nelaw biñ ne la ko ëkk maanaam biñ la xëppee loolu joxuñu la boppam waaye daf laa joxe ndëkk ba nga dem moo tax loolu moom moo tax moom nga wéet ak sa borom nekk ak sa borom loolu moom daf laa yee joxoon nga sa borom waaye bu la joxoon nañ ci boppam bala ngaa expliqué boppam ngay dem sa borom diggante boobu noonu nga yéegee sa borom sax mën naa bañ a am ndax daf ci am ci société yi ñoo xam ne ni maanaam ñoom ñii la ñu xool mu waaye ñoom dañuy lakk seen bopp waaye ñëpp ñu ko mooy loolu alquran loolu wax naan atamuruna an-naasa bil-birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaaba afalaa ta'qiluun wa laa talbisul haqqa bil-baatil wa taktumuna al-haqqa waaye wa antum ta'lamuun boobu ñoom ñiitu xolu mu di mbir mu yéeg waaye loolu sëñ bi wax naan dañuy nit maanaam poche bi ci nit ñi loolu mooy
mooy lakk boppam maanaam mooy waxi waa asamaan waaye nag bu jëfee jëfi waa suuf lay def waaw loolu day am ci nit ñi nga gis koo xam ne wax waa asamaan wax yu yéeme waaye su jëfee nga xeeb ko nga gis koo xam ne da ngay gis melokaan yu yéeme ci moom waaye su ngeen jëflantee ci jukko rek nga xeeb ko waaw loolu moom mooy yor melo ko waa asamaan waaye buy jëf waa suuf te yàlla nag buy àttee buy wax man amee saalihan lay wax man amee sayyi'atan yooyu lay wax suñu nag ñun nit ñi def mooy def suñu tawhiidul rububiyya boobu noonu suñu Fall doon wax def suñu tawhiidul rububiyya bi nga xam ne suñu xaalis mu ngi koy wax nga xam ne suñu fi muy yóbbu sa xol mooy da ngay dem ba nga xam ne bay teewlu yàlla ci lépp lu yëngatu rek dana joxal sa borom loolu tamit lu koy maye rek mooy digal suñu borom mooy noonu nit ki noonu muy nootee boppam ci fexe sax sikkar maanaam sikkar si nga xam ne dafa ànd ak yow yow suñu si mën a waxee dafa jafe maanaam yow yaa ngi woo ki ngay woo léegi su fekkee bi ko wooyee ba mu wuyu si la bu def fépp léegi li la bëgg a jox ndax dama la ko jox maanaam yow yaa ngi woo yàlla naan ko laa ilaaha illallah naan ko amul jénn yàlla jub yow yàlla ne fad'uunii fastajib lakum moom heure boo ko wooyee wuyu na la ndax li la wuyee fekk na la fi ok yéen sa am na nit boo xam ne dana woo yàlla waaye yàlla ñëw na doo ko fee fekk mooy yàlla dafa ñëw indaal yu bëri waaye bi mu ñëwee loolu mënu koo gis loolu nag li gën a taw feexal murid bi loolu ñëpp ci moom mooy jàng alquran loolu mu naan unzur xanaa gisoo ilaa zamanihi loolu mu ngi fi woon bi lan moo tax mu naan xool afalaa yanzuruuna ilal ibili loolu mu ngi fi woon bi lan moo tax mu naan gën koo xool loolu suñu doon wax daal ne alquran kon mooy dagg kiiraay yi foofu nag la si jëmee sa xol léegi nag dem ba nga xam ne da ngay gis yàlla ci lépp jëmee ba gis yàlla ci lépp loolu mooy rafetal say jikko yi mooy joxe ngërëmal suñu borom nit ki mën naa jaamu yàlla lool ku ëpp koy jikko gën ko jege suñu borom ndax jaamu yàlla li ñu indi mooy jikko ju rafet waaw jëflanteeg sa borom jëflanteeg say moroomu jaam loolu moom mooy indi ridallaahi maanaam ridallaahi li koy joxe boo ngeen seetloo bu baax rek am na ci boo xoolee jëm malayka yi ñëpp ñu ngi doon jaamu ko sàbbaa ñu ngi woon seen i jaamu seen digganteeg seen borom waaye yàlla na leen kaay dem kii nag dama koo teg nii kàlla ko su jota leen ko yéen ñëpp léegi ki gàttal moom mu ngi doon jaamoo ko sàbbaa waaye nag ñàkk koo jox cër moo tax yàlla wàcc ko fi nekk maanaam ñàkk koo jox cër ñàkk mën a jëflanteel moom ak ñàkk li yàlla nangu ci moom moo tax jikko moom moo ko wàcc fi mu nekk maanaam jikko moo wàcc iblis fi mu nekk waaw malayka yi tamit ci tax ñu am ngërëm ba léegi muy dox maanaam nangu jikko moo leen fi yéegi tey moo leen fi ngërëmal suñu borom waaw ñoom malayka yi yëpp boo xoolee da nga gis ne ñoom loolu nag ba léegi mi ngi am sujjóot ba léegi yàlla mi ngi koy digal sujjóot bi sujjóotul nangu la lépp sujjóotul jaamu maanaam sujjóot ci yàlla day fi ak nangu maanaam sujjóotul nangu la yàlla mu ñu sujjóotloo ci ñëpp fi ne nii kenn koo jàkkaarloo rek yàlla sujjóotloo la ci moom ndax yow la daloon iblis dana la ci moom wala ne loolu si Moussa di faral di waxee ndax li daloon iblis ba dund la ci sa moromu jaam bi nga jàkkaarloo loolu maa ngi julloo wax jikko li nga xam ne moom la war a jëflanteel ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax innamaa bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq maa li ko yónni woon moom mooy rafetal ay jikko nit yàlla li gën a màgg ci moom mooy ay jikko yu rafet rek ndax ay jikko yu rafet ki gën a gis ci doomu aadama yi rek mooy borom jikko yu rafet ndax loolu moom moo waral meññetum jaamu yàlla li koy féete mooy jikko yi nag mu ngi tàmbalee ci maqaamaat yi ba àgg ci xaari famaat xam naa ñu ngi guddal day jégalu baax ci kàddu gi. incha allah ñaan si borom defal ñu ñëpp. defal ñu gërëm. macha allah. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده